def mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi nag tey ñoo ngi fii nga xamante bi nii fi la Mbacké Faye di entraîner muy waajal combat am le 16 février Albourakh Events tëgg ko mu nekk combat bu neex derby encore Pikine ak Parcelles mu nekk ñoo xamante bi nii yàgg nañoo daje ci làmb te saa bu ñu dajee coow li bari Baye Ndiaye nag bii pa moo ko andi comme ni mu ko defoon ci Talfa ak ki nga xamante bi nii mooy Pokola waaye Franc mooy bëre tête d'affiche bi digganteem ak Ama Baldé am na Lac Rose ak Liss Ndiago am na doomu Dangu ak xale bi nga xam mooy Caatu Yoff bari na yu ci am ñang baala war a ci bëre ak Nandi Fall kii ñu toogal nag mooy Mbacké Faye mu war a bëre ak Sokh bu ndaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyoo mbokk internet. waaw mu doon maa ngi lay fay gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur di sant fi ma dëkk parcelle 1 ba 26 rawatina gox bi ma dëkk mi unité 12 waaw di nuyu suma waa dëkk waa ceeb di leen nuyu bu baax a baax di nuyu suma xarit yëpp suma am di jàmm yëpp waaw di nuyu ñu ma fekk ni waa écrit SA 100% PA bi yëpp waaw di leen nuyu ñoom ñëpp daal ku lim juum daal coach yi xam nga ñëpp waa jàmbaar xam nga waa Tok énergie écrit yi nekk parcelle yëpp daal dóoraat ñëpp daal maa ngi leen di bëggee quoi waaw. ok fan nga toll ci wàccaay bi le 16 mën naa ne ñëw na ba pare. waaw ñu ngi ci kawam boobu ba tey ñu ngi ci ñuy liggéey moom wax dëgg yàlla instant moom lu ñu amuloon boobu ba léegi mënatuñ koo am quoi instant dañuy liggéey li ñu liggéey la ñuy maintien rek téye ko fi quoi. adversaire bi yéen ñaar lan moo leen boole. adversaire bi waaw toogaay bañ a bëre bëgg maam bu xam nga mbër moom boo bëreewul nekkatoo mbër waaw moo tax toogaay bañ a bëre quoi moo tax ma jël ko. ok Pikine ak Parcelles encore saa bu ñu dajee coow li di bëri mbaa coow loolu du dem ci biir géew bi. waaw mais non mënul dem ci géew parce que ñun nekkatuñ gan ci làmb waaw nekkatuma gan ci làmb làmb mun naan def naa ci ay at yu bari sax kon nekkatuma gan ci làmb mënatuma yóbbu foo xam ne nekkuma fa te bis du ma ko yenu boo xam ne xam nga mooy loolu waaw poisson wala suma papa la. ok am na solo Sokh bu ndaw duggoon na Parcelles te bu mu fi duggee neexutoon ci Parcelles combat bi revanche lay doon boo ko waxee ak boo ko waxut yëpp faaw mu diis. non mënul nekk revanche parce que moom dugg na fi am ndam waaw mais duggul Parcelles nga wax rek ñun Parcelles instant ñun nekkatuñ sax ay Parcelles 100% PA ñun instant famille lañ Parcelles famille bi mooy daw quoi waaw. yéen ñaar ku dàq bëre. man. ku dàq xeex. man. ku ëpp doole. man. lu mu am ci combat bi ko. dara ñëw daanu incha allah. Mbacké mbaadu dynamique bi nga toog jóge ci Sakal 2 jóge ci keneen ak keneen plus de ñaata victoire nga tegle 5 wala 6. 6 victoire laa tegle. macha allah est-ce que dynamique boobu taxul ngay dégager confiance bi. non du question dynamique sax damaa gëm li ma doon rek. waaw ay mbooli rek. est-ce que li nga mujjee nii ay rëm ak ay affaire ay majji yi nii du Sokh bu ndaw de. rëm moo ko dàq bëre. rëm moo ko dàq bëre. rëm moo ko dàq bëre fuuf. nga ko moog appliqué. Papa Cité. moom ñi mu bëreel ñi ma xam. ñaar rek laa ci xam. muy Talfa ak Petit Lo. te ba muy daan Petit boobu Petit xale la. boobu man maa ko yóbbu woon làmb ji guddi yi waxuma la moom la mais Petit kuñ ko Pikine buñ tegoon 10 ngemb ñoom ñëpp mu daan leen ci benn ngemb. waaw. Petit Lo sama rax. waaw léegi moom bi muy daan Petit Lo xale la mais moom tamit xale la woon léegi màgg na de. waaw màgg na man tamit màgg na ñun nekkatuñ ay gone kenn de. bar bi sifflé ñu xam ne nekkatuñ gone kenn. mais instant yii nag ñu ci état de forme boo xam ne waxuma la gone kenn mais moom mag ñi sax yëbuñu ko sàkkantuma laa moroomam de Sokh. xam naa ñun nekkuñ ci état. waaw ñun nekkuñ ci état ñun ci kii lañ nekk maire. ñun tëdduñu di nelaw. ñu nekkoon ci état de ci maire lañ nekk maire gox. waaw mais combat bi takkusaan gi aussi tamit rëy na donte yàgg ngaa bëri ci takkusaan yu rëy. waaw du dara lamb la rek man moom lamb du ma ko yenn du ma ko diisal ni may préparé lamb yi laa koy préparé rek. waaw mais bii moom dafa doon préparation bu sérieux parce que derby Pikine Parcelles la te du ma ngaaka. ça veut dire. du ma ngaaka quoi ay wax la loolu du ma ngaaka. waaw du ma ngaaka de. waaw incha allah da nga yaakaar suruxal wala ndax daa bëgg lépp mun na am en tout cas lépp lu ma war maa ngi ci entraînement yi bu baax maa ngi ci entraînement yi man li ma leer ba leer ma espérer ñi may contactal amul ñi muy contactal comme noonu. am na Sokh nag am na Ama Baldé am na Sakop am na kii. Mouranda incha allah buñ simee ko esat dinañ xam ne entraînement yi bokkul waaw du gisoon nga ma avant gis nga ma léegi kon nga xam ne bu ma neexoon dama koy ëpp sax mun naa ko ëpp bu ma neexoon mais loolu bëriwul. mais fan yii màgg na de. waaw na gën a màgg rek man lu mu gën a ngand gën ma arrangé waaw lu mu gën a diis gën ma arrangé. mais est-ce que confiance bi ngay waxee nii Mbacké. waaw est-ce que mooy am ci digg géew bi. waaw digg géew moom li fay am moom xam nga nekkul loo xam ne dañuy toog fii di ko wax digg ba li fay am moom xam nga
ñun ñoo koy def ñoo koy liggéey ci ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi suñuy coach ñu ngi suñu préparation di ñaan yàlla rek yàlla may ñu tal ak fekkee quoi ba le jour non man moom damay ñëw damay ñëw quoi non man kenn xamuma ne man arbitre bu sifflé damay ñëw loolu force la non ak lu ma fu mën a fekk man li ma am moo existé jour boobu sama entraînement ak suma bëre ak suma xeex moo existé moom leneen lu keneen andi loolu du existé waaw loolu dara na ko ñëpp andi non man loolu aw ma problème yooyu man déggoo man la mu daan bis mënutuma dépassé waaw parce que tamit xam nga gunge naa mbër bu mag nekk nag mbër bu mag mu préparé combat kon man bis mënutu diis si man comprendre te nekk naa mbër bu mag mu pare ay bis yu mag ma gis ni muy dundee gis ni muy jëlee lamb ji jël ko à la légère xam nga kon man nekkatul loo xam ne tamit lamb mun na disati ci man quoi parce que tamit maa ngi ciy bëgg a yàgg tamit quoi waaw. waaw incha allah dañuy ñaan yàlla rek yàlla mi am tal ak fekkee yàlla may tal ak fekkee ba le jour ji rek incha allah. Modou instant waxagul dara waaw Modou dernière semaine lay wax dernière semaine bi la lay wax waaw da lay woo càmbar la waaw. non yeexul de ñun boobu ba léegi di gis nga léegi ñuy contact waaw ñun boobu ba léegi ñu ngi ci. ah voilà. waaw di sant rek di sant Ndiaw ma koddu man mag jarbaatu Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñoo ànd mère Wali suma yaay magu Aziz la moo ma defaral licence moo wutal 40 moo ma defal lépp di sant Ibouzo xam nga Ndiaw ma koddu Passoumane ale bu ndaw Jaara Diouf xam nga Jaara Dieng ñoom ñëpp daal famille boobu man fa laa bokk waaw parce que man Aziz sama papa la Aziz suma lépp la waaw damay ñëw ay tabaski korité wax dëgg yàlla mu yëkkati ay terangam di ma ko jox quoi waaw. waaw di ñaanal lépp rek di wax gars yi nañ ñëw pour mobiliser parcelle bi yëpp nañ ñëw mobiliser ñu gunge ñu dem suñu borom may ñu 9 points bi ñëw ñang yàlla may ko ndam suma frère la suma xarit maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla mi may ndam may ko ndam ak Franc yëpp waaw Franc moom suñu frère la suñu lépp la mooy suñu leader fii quoi Franc ñun parcelle waaw gannaaw Modou Lo moom Franc la fi yàlla teg quoi. mooy li ñu fekk ni liggéey parce que lamb lii la rek liggéey la waaw. waa di woowaat ñëpp rek di woo suma waa dëkk waa ceeb waa di woo waa Lambaay waa Mexe Tuguj Panaaj xam nga waa Mbalmi waa Ceeno Daaru Ndiaye dëkk tund Bawol bi yëpp daal maa ngi leen di woo bu baax di nuyu suma niyaay yi ñoom Papa Gueye góor a fëri xam nga maa ngi leen nuyu bu baax di woo Mamper Ba dama koy woo ñaanal bu baax di ko woo ci combat bi di woo assurance di woo Mansour Ba sa PGD xam nga ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi waaw di woo assurance sëñ Dame Dione ñoom ñëpp daal Papa Sow xam nga Papa Gueye xeer gaa yëpp daal ñu ngi leen di woo ci combat bi ñëw jàpp si quoi waaw di woo Ousmane si Jasner maa ngi koy woo bu baax ci combat bi quoi waaw billet yi moom si wax dëgg yàlla seer na quoi di wax gaa yëpp suñu papa Zal Ndir borom Paka Lambaay xam nga waaw Kanji production tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax waaw grand Zal Ndir tamit aw ma fayam maa ngi koy woo bu baax ci combat bi parce que da ciy jàpp quoi Kanji production tamit daf may jàppale xam nga waaw xam nga Youssou Ndoye xam nga maa ngi koy woo ci combat bi l'international waaw maa ngi koy woo ci combat bi baax a baax mu ñëw jàpp si quoi di ñaanal mbëru Rock Énergie yëpp ak mbëru jàmbaar yeeg ñëpp képp ku am combat rek say jàmbaar sama rax maa ngi koy ñaanal Petit Lo Dame Suger am na combat tamit xam nga ko li ñaanal ñoom ñëpp suñu borom Franc ñang baalo gaa yëpp daal képp ku am combat rek suñu borom defal la ndam quoi incha allahu rabi waaye kontaan bégtiyee ci yow Modou Sane jaajëf